salaamaaleykum mbokku internetu WarkhaTV maa ngi leen di nuyu di leen ziar tey seen émission conseil santé ñëwaat na ak yéen ci li ñuy woowee poivron ñu koy woowee fii ci Sénégal kaani salade nekkul kaani comme kaani nu mu safee bii nag saful am na ay couleurs yu bëri lu ci mel ni bu verte bu jaune bu rouge bu verte bi ñu faral di ko utiliser ci suñuy togg mais dañ ko war di utiliser ci cappaandaw ga pour bañ yàq vitamine yi mu am bu dee bu jaune bi nag dañ koy faral di utiliser comme genre décor ornement suñuy plat bu dee bu rouge bi dañ koy faral di utiliser di ko lekkee noonu en marinade boo ci defee vinaigre wala sa poobar rek di yéey noonu. kaani salade dafa bëri ay ferñeent bëri ay ngëneel lu ci mel ni am na vitamine A am na vitamine B yëpp am na zinc am na calcium am na magnésium am na potassium am na fibre am na loolu ñuy woowee bêta carotène. kaani salade mbokk yi dafay lutter contre feebar yooyu ñuy woowee les maladies cardiovasculaires dafay faciliter suñu circulation sanguine ba pare yow mi nga xam da nga am poids bëgg a jeex mën nga ko di jëfandikoo moom dafay améliorer suñu vision yow mi nga xam da ngay faral di amee cataracte wala nga sa vision di xaw a fulu mën nga di jëfandikoo li ñuy wax kaani salade moom nag daf ñuy permettre tamit ñu résoudre suñu problème de digestion yow mi nga xamante ne boo lekkee doo gaaw a digérer wala ngay lekk muy fatt mën nga di jëfandikoo kaani salade moom dafay résoudre tamit problème urinaire kon yow mi nga xamante ne mbokk yi da nga amee jàngoro yooyu yëpp ma lim mën nga di jëfandikoo kaani salade nekk lu naqaree lekk parce que moom saful comme kaani bi ñu xam nga xam ne dafa saf lool jox leen dig daje beneen yoon fii ci WarkhaTV ak beneen gëneel incha allah.